asalaamaaleykum mbokk yi mbégte mu rëy la waat ci ñun ñu mën a daje ak yéen ci waxtaan yu gàtt waaye yu am solo yi nga xam ne mën nañ ñu koy def boobu ba léegi di ko tibbee ci kàddug yàlla sunu borom ñu ngi gërëmaat borom bi di ko sant di gërëm te di sant sanguk sang yi sunu borom ak sunu musalkat Yeesu Krista moom mi ñu génne ci dee tàbbal ñu ci dund moom mi ñu génne ci sunuy bàkkaar tàbbal ñu ci sellaayuk yàlla moom mi ñu génne ci lëndëmuk seytaani tàbbal ñu ci leeruk yàlla ndaxte moom ci boppam mooy leer gi nga xam ni mooy jollee ci yàlla sunu borom kon ñu ngi leen di gërëm yéen it ci teewlu bi di ànd ak yéen rek di xuus ci kàddug yàlla ngir di gën di xamante ak sang boobu nga xam ni bépp doomu aadama war na ko xam ndaxte njëriñu allaaxiraam ak njëriñu àddinaam kese moo nekk ci biir kon mbokk yi bu ñu dellu seewaatee ci téerewu yawut ya su ma jàngatee ci saar bu njëkk bi la ko dalee ci aaya bu njëkk bi mu ngi ñuy fàttaliwaat ni li jiitu tey yàlla waxoon na ak maam ya ci wàll yu bëri ak ci tëralin yu wuute jaarale ko ci yonente ya waaye ci mujjug jamono ji ñu toll yàlla wax na ak ñun jaarale ko ci doom ji doomam jooju la yàlla jagleel lépp te ci moom la yàlla jaar sàkk àddina saar ñett di ñu fàttali wax yu am solo yi doom ji moo di leer ji jollee ci ndamuk yàlla di dëpp ci yàlla moo téye àddina ci kàddoom gu am doole te bi mu ubbee buntu ba nit di sellee ci ay baakaaram dafa toog fa ñu koy terale ci ndeyjooruk yàlla aji kawe ji kon mbokk yi bu dee déglu nañu aaya yu am solo yooyu mu ngi fàttaliwaat ay mbir yu am solo maanaam ma bëgg ci tibbee bu njëkk bi mooy ni kon Seydina Isa Yeesu Krista moom moo ubbi buntu bu nit di mën a rëcc ci ay baakaaram yi Seydina Isa moom mooy ki nga xam ne moo ñu won pexe wala moo ñu àndil saafara bi nga xam ne moo ñuy génne ci sunuy baakaar te loolu it wute la bu am solo ci digganteem ak yonent yi nga xam ni yàlla yebaloon na leen ak lu ñuy màgg moo xam Daawuda la moo xam yonent yàlla Suleymaan la moo xam yonent yàlla Musaa la moo xam Ibrahima la ñoom yonent yu mag yooyu kàngam yooyu ci nguuruk yàlla ci mbiruk yàlla yi waaye kenn ku nekk ci ñoom bu ñu toppee ay jaar-jaaram kenn ku nekk ci ñoom bu ñu toppee dundinam ak yàlla sunu borom dafa am loo xam ne moom lañ ciy seetlu mooy ni amul kenn ci ñoom ku rëcc bàkkaar te ñoom ñëpp seen yitte seen bëgg-bëgg seen li ñu namoon ci seen biir xol mooy nan la ñu mën a rëcc nan la ñu mën a génne ci bàkkaar boobu nga xam ne ci la ñu nekk booy jàng téere bu sell mi mbokk mi di nga gis ni ki nga xam ne moom la ñuy boowee baayu ñi ngëm muy Ibrahima xaritug yàlla jaar na ci bàkkaar boo xoolee ku yonent yàlla Musa muy yonent bu mag maxaama bu rëy ci kanamuk yàlla sunu borom bàkkaar moo ko teree dugg ci suuf bi nga xam ne moom la yàlla digoon bani Israël waaye nag Yeesu Krista Seydina Isa nee nañu moom dafa ñëw ngir ubbil ñu buntu bu doomu aadama bi mën a jaar ngir mën a sell te sellaay boobu ma koy fàttali sama bopp di leen ko fàttali yéen mbokk yi fekk amul doomu aadama bi mënul jege yàlla sunu borom ndaxte bu ñu ci kenn nax yàlla sell na bii façon sell ba bàkkaar bi gën a tuuti bàkkaar bi gën a ndaw ci sunuy gët yàlla mënul dëkkaale ak moom ca tool ba ca àjjana soo bëggee aadama ak awa ci sunuy gis-gis ñun bàkkaar bu tuuti la ñu def bu lekk ñu daal di lekk waaye loolu doyoon na sëkk ngir yàlla génne leen ci teewaayam kon xalaatal yow mbokk mi ñun ñi nga xam ne ci fen la ñu dëkk ñun ñi nga xam ne ci ay xalaat yu bon la ñu dëkk ñun ñi nga xam ne dañuy mën a def lu baax te duñu ko def ndaxte yàlla nag sunu borom nee na loolu mooy bàkkaar mën a def lu baax te defoo ko jalgati nga bëgg-bëgguk yàlla sunu borom yi ndaxte bëgg-bëgguk yàlla sunu borom mooy ñu sax ci di def lu baax kon saa soo mënee def lu baax te defoo ko saa soo mënee wax lu baax te waxoo ko jalgati nga bëgg-bëgguk yàlla ndaxte yàlla bëgg-bëggam mooy nga sax ci kon ñun ñëpp
ay bàkkaarkat lañu waaye am nañu dige bu am solo ci aaya bi mooy ni Seydina Isa ñëw na ngir ubbi buntu boo xam ne doomu aadama mën na cee jaar ba mucc ci ay bàkkaaram ba sell ci kanamu yàlla ngir mën a dellu ci kanamu yàlla loolu beneen wute la boo xam ne am na ko ci digganteem ak yonent yi nga xam ni ñoo fi jaaroon kon jërëjëf mbokk yi dinañu ci dellu si waat gën ko xóotal na leen yàlla barkel te barkel kàddu gi jërëjëf